làmb ji le 4 mai la waaw le 4 mai incha allah. mais incha allah le 4 dëggal sa bopp. lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey waaw moom bëreem fattal ma foofu la waaw bëreem méttiwul quoi. lay arnaque mënoo si dara arnaqueur bi da lay dal mënoo si dara. day neexal géem neexal sud dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo. Parcelles Cambérène Grand Médine Grand Yoff Liberté 4 Kër Massar Yëmbal Boune Casamance Touba ñëpp ay teew. waaw moom maire la man paa laa quoi. bu ñu jëflantee dina xam ne paa bee gën a dëgër maire. xam nga ne la 4 di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
laa ma jël le 4 mai la waaw le 4 mai incha allah. non incha allah le 4 dëgg la sa bopp. lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey waaw moom bëreem fattal ma foofu la waaw bëreem méttiwul quoi. da lay arnaque mënoo si dara arnaqueur bi da lay dal mënoo si dara. day neexal géem neexal sud dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo. Parcelles Cambérène Grand Médine Grand Yoff Liberté 4 Kër Massar Yëmbal Boune Casamance Touba ñëpp ay teew. waaw moom maire la man paa laa quoi. bu ñu jëflantee dina xam ne paa bee gën a dëgër maire. xam naa ne la 4 di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.